waaye sama gars yi di leen nuyu di leen ziar di leen indilaat beneen vidéo man la Kébé ñu gën ma xam ci Kébé Lifts mais àndee ak yéen tey ci salle bi di entraîner comme niñ ko daa defee tey ñu ngi ci koor gi dama ndogu rek ñëw ñu ngi leen di indil exercises pour tànk entraînement tànk leen leen indil mais bokkut ak yeneen façon entraînement yi ngeen daa gis wala yeneen exercice yi ngeen daa gis tey dañuy focus bu baax ci tànk mais ci gannaaw tànk bi nekkul rek ci kanamu tànk bi. da ngay gis gars yu bëri bu ñuy entraîner surtout bu ñuy def tànk quads rek la ñuy def quads mooy sa kanamu tànk fii mais duñ liggéey ci gannaaw duñ liggéey ci suuf tey ñu ngi leen a indil exercice yoo xam ne boo koy def ci la sa tànk yi di gën a feeñ sa tànk yi di gën a am volume surtout ci gannaaw kon entraînement yi ñuy liggéeyee gannaaw la leen di jox. deadlift la ñuy def leg curls abductors ak adductors abductors mi ngi liggéey ci sa gannaaw sa côté fii. adductors mi ngi liggéey ci sa biir tànk fii kon exercice yi nga xam ne doo ko gis lu bëri moo ëpp importance surtout koo xamante ni ba mu commencé yàgg na ba mu gëjee gis résultat yu baax si entraînement yàgg na kon da ngay gis koo xam ne moom commencé entraîner ba léegi mën na 10 ans 5 ans yu njëkk yi da cee gis résultat yu baax mais 5 ans yu mujj yi résultat yi muy gis bëriwul kon ni ngay def mooy da ngay changer sa programme commencé def entraînement yi nga xam ne daawoo ko def comme da ngay gis entraînement yoo xam ne day liggéey calves mooy moo lay si gannaaw sa hamstring sa forearms mooy fii nii ak yeneen exercice kon exercice yooyu lañ leen indil moom laa leen indil tey te yeneen vidéo yi may def tamit pour educate leen ci exercice yooyu lay doon. instant bi ñoo ngi soog a yegg si salle dañoo ndogu rek ñëw dañoo ndogu toog ba nar a jot 21h fii ñu ngi ndogu ay boori 7h10 yooyu. le 10 wala ma xool 19h10 yow ndogu toog 1 heure de temps soog di ñëw comme ni ma leen koy waxee woon si vidéo yi rek man conseils yi ma leen di jox advice yooyu laa utiliser pour sama bopp su ma ndogoo lekk lu yem toog ba mu rees ma ñëw salle bu ko defee ma mën a concentré wu door fi benn 1 heure de temps rek nekk di balaa 22h bi dem ñibbi rek bu ñëwee li njëkk a def tàngal yaram bi stretch. tey tànk la ñuy def kon tànk yi ñuy fexe ba mu tàng bala ñoo yëkkati lu diis la ñuy def dynamic stretch mooy genre stretch yoo xam ne sa yaram bi fépp lay laal nga fi nekk nii bii may def nii laalaale tànk yi ndax ni ma si toogee laalaale sa épaule ak sa loxo yi fii nekk nii moom pare nañ méttuut léegi ñu bëri ñuy def tournel yi gars yu bëri yi nekk salle bu ñuy entraîner tànk ñàkk a def genre exercice yi moo leen tardel lii mi ngi liggéey sa gannaaw tànk bi da ngay gis ñoo xam ne fii rek la ñuy concentrate quads rek la ñuy liggéey saa suñu defee tànk quads la ñuy def ñu def benn squat benn leg extension bàyyi gannaaw tànk bi te tànk bi xaaj bi lépp gannaaw la comme triceps ni mu nekkee lépp si tànk bi lépp si sa loxo bi soo booy entraîner sa tànk il faut ngay laalaale sa gannaaw kon tey exercice yi liggéey gannaaw la ñuy laal mais yi laal kanam dañ si laal lu bëri ndax si gannaaw gi pour man moo ëpp importance comme ni sa gannaaw gi ëpp importance sa kanam ci caas noonu la sa tànk suuf noonu la sa gannaaw tànk bi ëpp importance sa tànk yi waaye waxoon naa leen ni ñu yokk ndànk xam nga léegi lu koy waral lu ëpp ci doole
mu ngi nekk ci énergie lekk moo koy joxe tey soo wóoree ba ngoon nga bëgg a dugg saal bëgg a entraîner ba pare li ngay lekk du mat loolu doo ko mën léegi bu fekkee na nga wóor ba ngoon nga jël sa temps ndogu lu baax lu bëri jël benn 1 heure de temps noppalu boo ñëwee saal da ngay mën a entraîner comme ni nga daa entraîner avant koor geeg yeneen mois yi dara kii nekkul différence bi yëpp sa bopp bi la ci sa xel yenn saa avant may yëkkati damay tiit sama xol bi naan fët mais dara mu tiit daa yomb parce que daa yomb mais fii la ñuy yem def beneen set nekk 3 sets ñu move on to the next exercise. Alright, pour suñu deuxième exercice fii la ñuy ñëw def leg curls continue liggéey si gannaaw tànk bi. Alright, bismillah. Ok léegi def nañ 12 suñ deuxième set dañuy yokk 5 rek. li gën a garaaw ci entraînement mooy entraînement dafa nekk loo xam ne nit ki bu la xoolee rek nga xam ne ku am respecté nga ci sa bopp ndax nit ki am na nu muy toll noo xam ne koo ko gis rek xam ne maanaam respecté wul boppam daal ndax bu fekkee doo entraîné loo neex lekk loo neex naan xam nga boole ko ngay liggéey yu metti di sonn day feeñ ci sa yaram mais boo dee entraîné nag ku la gis rek xam ne yow mii daal yaa ngi ci dara te boo xëyee liggéey ba wàccee entraîné wala boo xëyee jàngi ba wàccee entraîné dangay gis ne yow ku la xoolee gis ne yow daal boo koog ñeneen ñi te ñu mel noonu bëriwul 10 ñoo jël 2 personnes nag ñooy entraîné te kenn si ñoom rek mooy mel noo xam ne ku gis ñee ko daal mais entraîné yombut. mais léegi ñu def suñu 3e set ci exercice bi après ñu dem ci suñu 3e exercice mais li ma doon wax ne entraîner yombut nit ñi li ëpp si nit ñi li gën a yomb rek la ñuy def dañuy jël loo xam ne ñëpp mën nañ ko ñu dugg ci loolu day saturé day dem ba nga xam ne ñëpp a ciy nekk xam nga mais lu ñëpp nekk yow lañ ci mën a am du bëri. mais da ngay jéem a jàpp ci loo xam ne yow kese yaa si nekk te da ngay gis guddi gi fu nekk nii saal bi nit ñi fi nekk bëriwul te ñi fi nekk ñëpp dañoo liggéey wàcc ñëw mais ñi nekk seen kër ñoom dañoo liggéey wàcc dem tëddi ndax dañoo taayal dañoo sonn mais suba buñ xëyee liggéeyaate bu ñu wàccee dañuy taayalaat kon taayal nekkul loo xam ne war na laa teree def dara. loolu sin sa mbay naan taayal jërul ñàkk taayal jërul ñàkk bismillah ñu def suñu 3e
Sir. Okay. Dañuy ñëw def adduction mu ngi liggéey ci sa biir tànk yi. Dégg leen ma sax adduction la ñuy def instant bi nii. Adduction mu ngi liggéey ci sa biir tànk yi. te tamit comme ni mu bëree ñi nga xam duñ liggéey seen gannaaw tànk yi noonu la bëri ñoo xam ne duñ liggéey seen biir tànk yi wala seen côté tànk yi fii nii. kon tey li ñuy def mooy ñu continuer liggéey ci biir tànk yi après ñu def exercice boo xam ne fii ci gannaaw lay liggéey lépp nag nay diis. boo koy def da ngay jël sa loxo teg ko fii ndax boo ko tegee fii da lay dimbali ci exercice bi boo ko tegee fii da ngay jàpp fii mais boo ko tegee fii nag sa tànk yi kese mooy liggéey tànk yi kese leneen dul jàpp leneen du liggéey. concentration bi yëpp si tànk yi lay nekk nga jël sa loxo yi teg ko fii di def boo ñëwee ba sonn nga téye ko tuuti boo ko téyee nag xam nga da ngay sonn de ak coono boobu day tax nga dem ba doo ko mën a téye muy anière di wàcc ba nga tegaat poids bi ci suuf machine yu bëri yi may entraîné am na ci yoo xam ne gars yi dañ naan bii amul Sénégal li ñuy def ba entraîné ba def exercice bi te amuñu machine bi. léegi saal yi moom bëri na ay saal yoo xam ne am nañ machine yu mel nii mais gars yi dañ ko dul utiliser te bu fekkee ne machine bi doo ko utiliser xamoo li muy liggéey sa xel du nekk ci sax nga xool ci saal bi. am na saal yi ma dem Sénégal yoo xam ne bëri nañu machine Fit Park am na ay machines yu baax yu fa nekk saal bu mel ne xanaa Life Fitness la tudd bëri na ay machine tamit soo boo xamee li nga war a def boo demee ngay soog di comprendre machines yi nekk foofu kon man ngeen a xool ci machines yi ba am na foofu. again teg sa loxo fii 2 3 4 5 nekk nii deuxième exercice bi deuxième set bi damay yokk poids bi kon troisième bi tamit dañuy yokkaat poids bi nga xam ne mën koo gën a yëg ndax fii bu méttiwul rek liggéey bi baaxul nay métti lii moom bokk na ci yi ci gën a metti ndax fi muy liggéey moo tax te fi muy liggéey en général jigéen ñi ngay gis ñu koy liggéey mooy seen glutes seen gannaaw jigéen ñi ñoo ëpp ñu ngi koy liggéey ci góor ñi mais pour góor tamit dafa am importance ndax yow sooy entraîner sa muscle yëpp da nga ko war a laal muscle yëpp dafa war a am doole muscle yëpp dafa war a génn kon góor yi nga xam ne duñ laal seen fii dañuy commencé di dóor exercice yu mel nii di ko dóor benn yoon wala ñaari yoon ci semaine bi ndax boobaa dana seen muscle yi seen physique dana gën a nice ndax day proportionate mooy dañ ko waxee ci français sax
proportionate lépp daal day tolloo kon ñu def suñu deuxième set daal léegi ñu génn ñu fi moom lañuy teel a tëj léegi bala ñoo dem ñu yokk léegi fi ñuy mujjee tey mooy calves si gannaaw fii nii bii moom gars yi dañoo mujj sax bàyyi ko duñ ko laal duñ ko jege mais lu am importance sax pour génne sa tànk ndax yenn saa yi sa fii day xam nga am volume bu bëri fii sew ko defee gars yi la xool ngay mel ne tànk ganaar quoi yaxu jën comme niñ koy waxee fii li dama mën a wax sax mais fii li si am importance mooy booy wàcc da ngay wàcc ba ci suuf ba fii nii dem ba ci suuf booy yéeg tamit nga yéeg ba si kaw a kaw lu ko may rek doo yéeg exercice bi xam nga la ma la wax yeah so booy yéeg ba si kaw booy wàcc nga wàcc ba ci suuf te nay diis exercice bi képp kuy dox day mel ne da nga koy defaale booy dox kon boo demee ba saal di ko def da nga war a sëf lu diis loo xamante ni boo si defee 8 rek da ngay sonn ko defee nga jéem a pousse dem ba 10 mais comme que booy dox day mel ne da nga koy def boo ñëwee ba ci saal da ngay jéem a yëkkati lu diis ndax sa muscle gën ko yëg bu baax.